amul it benn nguur bu mës a toog te mësuñoo woo pour ñu ànd ak moom amul parce que lenn rek la ñu bëgg mooy rupture lu dul rupture nguuru la lu dul rupture nguuru la oto la sa morom yoroon jëlee nañ ko fi nga jël oto bi essence la sa morom yoroon jëlee nañ ko fi nga jël essence bi bureau la sa morom yoroon jëlee nañ ko fi nga jël bureau bi waaye li am solo mooy ndax yaa ngi doxal politique gu rupture moo tax fépp fuñ ko gisul taxawuñu fa mais ñun nag xanaa xam nañu luy xeeñ xanaa ñun war nañoo xam quand même kan moo war a mën a gagné résultat yi nan la war a mën a demee nan la ñu war a mën a positionné woo kuy wut nguuru loolu da lay yomb waaye kuy wut rupture lépp lu feeñ ci ngoro danga fiy teey balaa muy tas sëy moo tax lii ba mu commencé muy ñëpp jëm pour ñu jëm ci alternance jàpp nañ ne loo xamante ne ñor na dañ ko war a yàq moo tax defuñu dara pour empêcher loolu waaye teguñu ci suñu loxo ndax bëri woon na loo xamante ne tey na suñu xel waaye lu tey sa xelit lu mu tey sa xel da ngay am yàqin ne nit su wootee ay nit na leen lii ngeen di combat xeex bii ngeen di xeex même soo leen fi ñàkkee seen bakkam dafa mel ni directement àjjana ngeen jëm jàpp nañ ne kooku peut-être circonstance mën na tax mu def yenn yi waaye bés bu toogee pouvoir comportement bu mu nar a am comportement bu irréprochable lay doon parce que bu mu fàtte ne am na ñu mu woon ci combat bi ba ñàkk seen bakkan moo tax lu ñu mënti def en terme vraiment de toog bañ a d'accord teewul ñu am espoir que ne dañuy dem rupture moo tax dès le début ñu baal ma am na ñuy wax ci ginnaaw suñu mënee déglu ñu baal ma rek parce que ça nous damay obligé di wax fort pour ñu mën ma dégg moo tax dès le début dañoo ne nañ leen may ay circonstances atténuantes gis ngeen ñu def déclaration daal di ne ñu ngi féliciter le président Bassirou Diomaye Faye gis ngeen ci biir déclaration bi ñu féliciter ñi nga xamante ne nommé nañ leen ay poste ministre te ñu gëm na ne am nañu profil bi féliciter leen encourager leen tamit ndax sacerdoce la gis ngeen boobu ba léegi ñu accompagner yenn yi kon boobu ba léegi position bu ñu am mooy nañu encourager nit ñi pour ñu dem vers la rupture définitive parce que sénégalais yi loolu rek la ñuy xaar ñu leneen mais depuis boobu ba léegi yàggatul le temps que ñuy joxe délai d'observation mu am koo xamante ne ñëpp di ko xaar ci résultat mu jug kenn xamul lu tax di attaquer nit ñi di wax lu ko neex di def lu ko neex muy le premier ministre Ousmane Sonko moom comportement boo xam ne daf ci wane ñett benn bi mooy respecté wul les institutions de ce pays boobu mooy bu njëkk ñaareel bi mooy respecté wul les Sénégalais ñetteel bi mooy luñ ko dénk àttanu ko il n'a pas les capacités pour être un premier ministre bu si ne dinaa leen jox firnde yi respecté wul les Sénégalais respecté wul institution yi amul capacité nekk premier ministre luñ ko jox àttanu ko respecté wul institution yi nag su ma ko waxee yéen ñëpp seen xel day dem ci mbirum coowum déclaration de politique générale bi coow la boo xam ne ñu ngi koy gis boobu ba léegi gis nañu ñoo xam ne sax ñu ngi siy bëgg a profité doon défendre régime bële léegi ñuy wut transition pour défendre régime bu bees bi
naan ay juriste la ñoo ay lii la ñoo ay lële pour mën a jox dëgg loo xamante ne premier ministre def na ko. gis nañ lu ne mais Sénégal kenn duñu fi jàngal loolu yëpp li nga xamante ne moo am mooy déclaration de politique générale bu ñu bëgg a boole ak mbirum assemblée nationale bokkul amul benn relation bokkul. pourquoi assemblée nationale règlement intérieur assemblée nationale su amee problème mbirum député yi la. député yi ñoo war a gérer loolu seeni mbir la mbirum déclaration de politique générale constitution moo ko consacré en son article 55 te bu leen yem rek si ne article 55 bu constitution bi la da ngeen di dem ba xool fan lañ ko dugal si constitution dafa am ay titres dañ leen naan du président de la république titre 3 du gouvernement titre 4 de l'opposition titre 5 de l'Assemblée nationale titre 6 si biir du gouvernement fa la article 55 nekk maanaam prérogative yi ñu jox gouvernement jox ko premier ministre foofu la article 55 nekk constitution daf ko ne yow suñ la nommé da ngay dem defi déclaration de politique générale devant l'Assemblée nationale c'est une exigence constitutionnelle kooku deful lu ko constitution wax mu dem di xool lu xew assemblée nationale naan dafay joxe ay ordre voilà la gravité de la question xoolu lu ko constitution wax mu dem di yurndu la moo xam xew assemblée nationale loo xam ne yoonam nekku si moo tax bu ñu jaawale dafa am déclaration de politique générale bu nga xamante ne constitution moo ko teg mu am loo xamante ne règlement intérieur assemblée nationale moo koy gérer léegi nag dañ ñëw si assemblée nationale balaa may leen di firndeel ñett yooyu ma leen wax léegi assemblée nationale bi ñu bëgg amaguñu ko te xam ngeen ko ay député yu xarañ musul ñàkk Sénégal législature bu mës a am dinañ leen ne député bii macha allah député bii macha allah député bii macha allah mais luy manqué mooy action de groupe yëkkatee ndoo dóorandoo loolu mooy assemblée nationale. ndax tey soo xoolee mbir mi ñan ñoo ko yëkkati tudd nañ fi Mamadou Lamine Diallo tudd nañ fi Théodore Montein tudd nañ fi Doudou Wade tudd nañ fi Guy Marius Sagna ñooñu ñëpp xam nañ ne ay député yu baax lañ yu xarañ lañu. d'ailleurs dama bëgg a taxaw tuuti def témoignage si ñaar si ñoom ba ñeent ñoom ñëpp sax soo leen bëggee mais Mamadou Lamine Diallo bokk na man personnellement bokk naa ak moom 12e législature bokk naa si ñu mu encadré mën naa wax sur les questions économiques